lim na ci lu xaw a jege téeméeri téere ak xasida yoo xam ni lépp ci tawxiid la ko sëñ bi bind. bu dee tawxiidu ahlil irfaan itam bind na ci lu bare bare bare. ñu ñëw ci xaajub ñaareel bi kon te mooy loo ci jaamu yàlla di ñaari wet jaamu yàlla cër yi ak jaamu yàlla xol gi. cër yi mooy ibaada la ñuy def bi nag ubudiya la ñuy def ak ubudatu insha allahu danañ ci ñëw. sëriñ bu mag bi mën nañ ne dundam gépp da doon jëmmal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu li wax ne iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al-ma'budu wal mu'inu loolu la dundam gépp di jëmmal. moom mosula jaamu lu may yàlla walastu a'budu dawaaman ghayraka loolu la daa wax fa su ma yéenee jaamu keneen ku may yow. jaamu yàlla ci moom dara wax ne mooy sama diine boo gisee tawxiid bañ ca nekkee nee na mooy sama diine jaamu yàlla day wax ne mooy sama diine buñ duggee ci mahabba day wax ne mooy sama diine te yooyu menn maanaa lañ moo xam ne ñu teqali ko dara wax ne diini ya ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin min al unaasi suñ tubaab mooy koo xam ne dara jëmmam jëpp ak léppam moo maase jaamu yàlla dara wax ne yabuduhu kulliyati aabidatun lillahi man léppam moo maase di jaamu yàlla amul lennam loo xam daa def ginnaaw léppam daa maase ci di def ndigali yàlla ak moytu ay tereem ak di nekk ci bëggu suñu borom ak di dàkk ngërëmam. bërëb bu masane it jaamu na fa suñu borom tabaraka wa taala wax ne sax ne abadtu rabbi inda man lam yaabuda wa laysa yaabudu bi baxrin azbada mbir mu ne itam jaamu na ca suñu borom wax ne sax ne suñu borom daa def lépp lu mën a nekk rek ak jaamu la ci moom maddaliyal maabudu fi kulli layaat ibadatan lahu ay yëngoom ak dalam ak noppeem pas-pasam jëfam waxam léppam dafa wax ne ci jaamu yàlla la lay tabbi abadtuhu bis samti wal kalaami wal aqli wal fiaal bila malaami daa dund ñaari xaal te mooy ragal yàlla ak yaakaar ko wax ne rajawtu rahmataka lakin xiftu adabaka al jidda lida tubtu sëriñ bi mooy jëmm joo xam ne dund na bañ noppi koo gis ci kaw suuf te mosula tiim lu may benn yoon mooy jëmm joo xam ne itam dara mosu dal ba muy masaa di bañ a jëfandikoo ndox rek la daa jëfandikoo itam ca jamono joojee nga xam ne ndox amul mooy jëmm joo xam ne itam mosula julli ñaari julli farata ci menn njàpp julli gune ak njàpp boppam mooy jëmm joo xam ni kooram mësta dog julli gi itam naafile yi def yépp da ko daa def fi ne yi jiitu julli gi ak yi koy topp nga xam ne bu ñu ko mooy juróom fukki julli mooy jëmm joo xam ni mësta dog koor lu may ci bis yi xaraama woor daanaka da ko dëkke woon te ak dogam du am solo ba mu nekkee tukki boo xam ne ab benn xaal dog na ci weeru lëmm woo xam ne ci xaal bi lay dog mooy jëmm joo xam ni xiyaamu layli da koo saxaloon nga xam ne mësula am guddi gu mu deful ko layli ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe mësula nelaw guddi mooy jëmm joo xam ne mës am lalu tëdd mësu ko am mës la tëdd ci kaw sax ab lal yombal yii lislaam def it mësu koo jëfandikoo fi ne bëccëgam yépp da ko daa woor guddi yi mu koy taxaw di jaamu yàlla te mës sa dog itam làmmiña mës sa dog ci tudd yàlla di koo xam ne mës sa juyoog ndigal suñu borom ci gën a anam wax na ne lam yataraddad kalkali wa lam yamil jismi ila maasiyatin wa lam amil sama xol mës sa dengi jëm ci lu naqar yàlla sama jëmm noonu it mës sa jëm ci loo xam ni ak ma yàlla la allahu tahara fuaadi wal jasad min kulli isyaanin suñu borom da ko laabal ci lépp lu jiyóog ndigalam moo tax danaa wax ne ki nga xam ne moom daa woyofal jaamu yàlla kooku ci toroxtaange la ne zullu alladi aba ibadati aljalil zullu dalilin la yazaalu bi dalil ak na sa wax ne ñi nga xam ne moom jaamu yàlla defuñoo moom nenn ñooñu faw dees na leen gurgur yóbbu sawara alladina taraku al ibada li naari man lam yuti aada moo tax
dénkaanam yépp dara soññee ci jaamu yàlla ci xeeti jaamu yàlla yi am yépp nag daana wax murid yi itam ne leen bu leen jeng mukk di wuti koo xam ne day mooy yàlla wala tamilu li dawil isni bul dugg mukk wala ngay dem wala ngay seeti kuy mooy yàlla wa bil maasi la tuti maxluqa itam mbindeefit bul ko topp mukk ci mooy yàlla ndax nit ku baax waliyu du mooy yàlla mukk karamatul wali an laa yaasiya fi zahirin wa batinin tombub ñaareel bi ci biir jaamu yàlla gi mooy ubodiya mooy yëg-yëgi xol yi mooy yëg yàlla ci xol yëg yàlla moom ñaari xeet la yëg-yëg yi nga xam ne ci yow la yem loolu la ñuy wax ubodiya mooy yëgi xol yi waaye bu la jéggee nag jëm ci kan ko seqal muy suñu borom loolu la ñuy wax ubodatu moo gën a sell bu dee gu njëkk gi mën nañoo gis ne suñu borom moom yitteem sëriñ bu mag bi yitteem moo doon nekk abdullahi di jaamu bi yàlla maramiya kawni abda man yaghfiru l isma wa kawni xadiman lilladi ixtaarahu faxma wax na ne jenn yitte la am te muy bëgg a nekk abdullahi di jaamu bi yàlla boo xam ni dara raxuma suñu borom séquma kenn loolu wax na ne mooy sama xemmem téef muraadiya kawni abda rabbi ba ni ko suñu borom tabaraka wa taala defe muy abdullahi mu wax ne sammaytani qataan bi abdika alxadim suñu borom def ko muy jaamam boo xam ni séq ko kenn waaye loolu it def mbég ci xolub sëriñ bi seeral na ko ñëpp seeral na ko suñu borom ne ko nag ma seeral ne man kat sab jaam laa washhad li al yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika waaye léeg-léeg mu wax ne mbindeef yëpp laa bëgg ñu seeral ma ne man kat buñ demee yowmal xiyaam na ma mbindeef yëpp seeral ne man jaamu bu yàlla laa bu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa jumlatal xalqi fadu lii yawma fiihi yaxuusul mujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubgida kulli mujrimin wa mujrima yéen mbindeef yëpp buñ demee ba yowmal xiyaam na ngeen ma seereel ne man jaamu bi yàlla laa woon bu doon liggéeyal jaamu bi yàlla boobee di Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa jullit ñëpp bañ naa képp koo xam ni kuy tooñ la moo xam góor nga ba jigéen tubaab yi nekkaloon seeraloon na leen ko te yaqanu wax na ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra te yaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani maa ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri zu tajarru'i yéen nasaraan yi yéen laay waxal maa ngi ci seen suuf maa ngi wax ak yéen ne leen bu ñëwee ba yowmal xiyaam waaye yéen ñëpp na ngeen xam ne man kat jaamu bi yàlla laa buy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dañtalu naa ci mboolem lu di kéefar ak ku ñimee weddi suñu borom tabaraka wa taala géejug maa yomba sax seeraloo na ko loolu yi liyashhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadima al Mustafa baxra maa yomba géejug maa yomba na nga seere de man jaamu bi yàlla laa mësta nangu ku ko sikk sàkk loolu moom ne jaamu bi yàlla la turam mi ko gënoon a neex moo doon abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam dinaa wax ne jaamu yàlla yombut nag ñu bari bu ñu déggee jaamu yàlla dañ jàpp ne waaw loolu de ñun ñëpp de jaamu yàlla yombut de am na ñoo xam ne jaami wërsëg lañ am ñoo xam ne jaamu seen bakkan lañ am na ñoo xam ne jaamu yàlla mii joxe àjjana kese lañ bu àjjana amatoon dootuñu jaamooti waaye nekk abdullahi kooku kenn la ko suñu borom seeral ci alquran muy wa innahu lamma qaama abdullahi sayidna muhammad ka ko ñaareel mooy sayidna isa alayhimu salaam moo tax sëriñ bi ba ci malaaka yi nga xam ne ñooy bind ay jëfam seeraloon na leen ko inni abdullahi jalla wa xadim lil mustafa alladi ictilaauhu yadum yashhadu lii bila raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arsi al majid léppam da ko maase di seere loolu moom waaye kutubi ma am wal katibaani shawahidun lii wa shuhuru bida ma al bahrayni nga xam ne danaa wax ne loolu moom ñëpp xam nañ ko ci man mi def yi xam nañ ko daral wara anni lahu abdul habib waaye malaayka yi itam xam nañ ko laqad tabayyana lana al amlalik
la dal amlaaki kawniya abdallahi bi amlaaki muqarrabuun it nee na xam nañ ko laqad tabayyana la dal muqarrabin kawniya abdal malik al haqq al mubin kon ubudiya boobu buñ ko bëggee xool yi koy jëmmal ci dundug sëriñ bi la ci jiitu mooy